nitu guddi am na ku kuy wax ne nitu guddi amul dañ laa jàppul nitu guddi kuy wax ne amul da laa jàppul ndax nitu guddi dafa garaaw ndax day toog ak yow nii di gis say butit te yow doo gis ay butitam. xam ngeen ne gaynde bugul moom yàpp lay dundee. saltige Moussa Dogo Dem borom kër ma kodd ku ko xamul dégg nga ko ci miim réew borom rab yi lañu koy wax saltige bu mag bi moo leen di ubbil ay buntam te di leen xamal ne yéen la fi nekkal mbokk yow mi am faru rab bu lay yàqal ne naa la Moussa rekk mooma ca doy ba nga am jafe-jafe yi am doom ci sa biir néegu sëy bu ngeen jëflante rekk sa aajo faju ñu liggéey la liggéey bu diis mu teggi ko ci lu gaaw lool gaaw 76 ngay def 370 26 14 wala 76 493 32 50 nga jot borom rab yi saltige bu mag bi Moussa Dogo Dem borom kër ma kodd nee naa la réew mi yow rekk la ñuy topp jaajëf seetaan si biir réew mi ak bitim réew ginnaaw ba leen nuyoo jaajëfal leen ñuy amaat mbégte ak contentement si topp bi nga ñuy topp ci seen site internet Mboyeen TV ñun nag ñoo leen waxoon Mboyeen TV leen ñëpp la ku ne nga sa ba tax na bu ngeen gisee nag jëm ji ngeen jàkkaarloo ñu di ko wax saltige Moussa borom Dogo Dem waaye nee naa la saltige Moussa borom Sénégal tey nag ñun waa Mboyeen TV ñu def déplacement ñëw fas yéene waxtaan ak moom ci xam-xam waaye dinañ waxtaan ak moom ci kaaraange muslaay parce que ku ne gis na dëkk bi coow li bëri na ku ne gis na dëkk bi fan yi coow li bëri na ci li xew léegi kenn ñemeetu da dox fenn kenn ñemeetu da génn moo taxoon nag ñu ñëw ba ci moom fas yéene waxtaan ak moom waaye duñ def dara dañ koy bàyyi rek mu nuyoog mbokk yi koy seetaan saltige nuyu nañ. waaw ziar nañ la bu baax la ñaanal jàmm di ko sàkku ci yow bu baax waaw di nuyu ñëpp daal képp ku ñuy seetaan ñu ngi lay nuyu di ziar la ñaanal jàmm di jiital nuyoo bi sama yaay Ndey Diouf maa ngi ko ziar bu baax di ko ñaanal jàmm di ko sàkku ci moom di nuyu Sambala yal na am jàmm barke alxuraan waaw. macha allah saltige Moussa ginnaaw ba nga nuyoo ñu dugg ci émission bi lan mooy xam-xam. xam-xam boo ko déggee xam-xam dañ koy don wala yàlla defal la ko waaye du xam-xam fekkut loo xam ne dañ koy jànguñ ko xam-xam boo ko déggee da lay dugg maanaam wala nga yor rab mon ko te di ko jëfe waaye du nekkut loo xam ne da nga koy jàng ci ay nit ñëw di ko defal ay nit demewut noonu xam-xam boo ko déggee da nga koy doom ci sa maam wala ci sa baay wala ci sa ndey wala ci sa maamaat loolu mën nga ko cee doon wala jinne dugg la ndax jinne day dugg nit waaw. dinañ si ñëw xam-xam bi kañ la dugg. xam-xam bi yàgg na depuis ba ma nekkee xele ba léegi la ma dugg ndax parce que dama doon ànd ak ay xele sax ñu may jaaxal to boo fekkut may def lii waaye yàgg na ci man te di bu njëkk nag dañ ma ko doon tere waaye bi ma demee ba xam ne lii kat il faut que ma def ko wala yeneen ñëw ci rek ma doog koo def waaye du leneen du sama ceebare bopp quoi mbiru yàlla la rek te yàlla suñu borom fi mu la woo foog nga fekk ko fa ndax da ngaa mos a am maam ja nga xam ne yor na lii wala baay ba nga xam ne yor na lii. waaw am naa maamam am naa baayam am naa maamaatam itam am naa ko waaw kon xam nga lii bu ma ko defee rek war na ma to yàlla suñu borom itam am na lu mu maye waaw kon xam nga ne kon lii bu ñu ko defee rek suñ coobare bopp quoi waaw. mais nga dugg ci coow li bëri nga nekk xale yor pouvoir bi nii macha allah ay nit yu bëri di jëflanteeg yow la lool coow loolu lan la lay def. waaw bi ma ciy doog a dugg moom coow li bëri woon na trop ndax parce que nit moom nee nañ boo ko xamul xamoo ko ndax xale moom buñ ko gisee duñ ko teg xale waaw to xale mooy mag to xale mag na te itam dafa bëgg a dimbale jaamu yàlla yi ndax parce que li fi nekkoon ak li fi nekk instant bi bokkul noonu la demee waaw. waaw maanaam comme ni nga ko waxee rek li fi nekkoon ak li fi nekk fan yi bokkut ñu gis jamono yi ñu toll nii reyaate bi bëri na jamaate bi bëri na agressé yi bëri na maanaam ku soxla woon kaaraange wala tul wala lu mel ni parce que bu ñu nee tul sax fetel du la dugg loolu lépp kuy seetaan vidéo bi
soxla woon ko nan nga koy liggéey. waa loolu ku ko soxla da nga may woo rek wala nga dox ba ci man boo doxee ci man di nga gis wala itam di nga bëgg li nga am parce que boo ñëwee ci ñun dinañ la wax li ñu xam lu ñu xamut duñ ko xam ndax lu ñu xamul rek xamuñu ko ndax li ñu yàlla may moom la ñuy jëfee li ñu yàlla mayut duñ ko jëfee wax ndax loolu lañ xam ñun li ñu yàlla may daal duñ koy def waaye li ñu yàlla mayut duñ ko def waaw parce que yàlla suñu borom dañoo may léegi nee na ñu dimbale jaam bi kon nañu dimbale jaam bi te li nga xam ne may nañu ko li nga xam ne mayuñu ko ñu bay ko ak ñiñ ko may waaw. mais nan ngay defaree tul. waa tul am na jooni am na boo xam ne day diire waaw waaye bi nga xam ne jooni bi la boo ko owee nu la neex defal sa paaka nu la neex defal sa jaasi yow yaa xam yow nu la neex daal defal waaye ñun moom li ñu war dinañ ko ci def. ndax xam nga kaaraange pour fetel. man am naa ko waaye dafa am ñoo xam ne comme ça nii tey da ngay ñëw ci nit du boo ñëwee rek nga am noo ko duggee du noonu boo ñëwee ci nit booy waxtaan ak moom nga waxtaan ak moom ci njëkk ak teraanga dina waxtaan ak yow ci njëkk ak teraanga yaa ngi dégg tulu fetel amaguñ ko waaye am nañ tul boo xam ne jaasi du ñëw wax day leer de jaasi du ñëw wala kooku bu xaccee loxoom rek fii day mel ni lu dam kon xam nga ne ñun am na loo xam ne duñ toog ci maanaam tey ku la boo doon dox tey nit kar la yëkkati ngànnaay bëgg la koo dóor. tey jii bu ma nit ci woon tey jii karma tey ne dafa yëkkati kii jaasi wala paaka yëkkati ko nii loxoom du egg si loxo bi day mel ni lu dam kon loolu nag yàlla suñu borom nag am na lu mu maye te bokkul xam-xam daa bari te bokkul. xam-xam daa bari te bokkul wàllu diggante buñ ne diggante ay sëy yu am problème wala parce que nee nañu xale jigéen yi même ci góor ñi maanaam takku day am comme exemple tey maanaam nit mën naa sangutu rek yàlla ubbil la nga am borom kër loolu nan nga si liggéey. waa nit mën naa sangu ubbeeku yàlla ubbil la say buntu wërsëg nit itam mën nañ koo defal mu ubbeeku ci ay nitam rek ndax da ngay gis ku yor faru rab du mën a sëy xam nga to bu fekkee ne da ngaa yor faru rab galaaj boo tak du la jëriñ tus galaaj boo tak du la jëriñ dara. dama lay xoolal sa yaram bu pare bu ma la mënee faj ne la mën naa laa faj bu ma la mënta faj itam dama lay ne la carrément mënuma laa faj demal ci keneen bu ko defee yow nga dem si keneen waaye man doo ñëw fi man ma ne la mën naa laa faj te mënuma laa faj bu boobaa ay fen la may dikkee yaa ngi dégg waaye boo ñëwee fi man ma mën laa faj dama lay faj waaw ndax bu la jinne jàppee boo ñëwee fi man dama lay faj bu la rab jàppee boo ñëwee fi man dama lay jàpp faj ndax leen dafa am nit li nga mën dee ko def li nga xamul bu ko wax li nga xam dee ko wax loolu la ñuy joobe waaye joobe wuñu leen. macha allah kon dégg ngeen ko nit ku nekk rek parce que am na sëriñ yu bari loo mën yor rek boo demee si ñoom rek dañ la naan mën naa laa faj jël sa xaalis lekk sa xaalis ba pare mujj gi boo leen di woo téléphone sax duñ la jot kon Baye Moussa moom nee na moom du liggéey noonu parce que ku ne xam na dëkk bi dafa metti lu mu mënu day taxaw carrément ne la lii mënuma ko loolu nag yombut mais saltige Baye Moussa ki nga xam ne dafa nekk réew ma am jafe-jafe yàgg fa lool bëgg ay kayit wut ko fu ne mu te ko ndax bu jëflante ak yow mën nga koo saaf. waa kooku bu jëflanteeg man dama koy saafara ndax len am na ñu may joklante foofu damay saafara seeni jafe-jafe dama koy saafara ndax yaakaar nañ ma trop te ku ma yaakaar man li nga yaakaar ci man yàlla na bu ko yàlla tas ndax dinaa la ko defal ci ni nga ko bëggee waaw waaye boo bëggee lu bon man duma ko def waaye boo bëggee lu baax man dama koy def. kon maanaam ba mu bëggee dégg Baye Moussa boo bëggee lu bon du ko def. man boo bëggee lu bon du ma ko def waaye boo bëggee lu baax man ma def ko ndax man lu bon taxut yàlla teg ma fii ndax bu may def lu bon bu yàggee kenn dootu ma naw yaa ngi dégg ndax tey jii nee nan booy naan sangara di tux di def leen li kenn du la respecté ni la nawoon yëpp kenn dootu la ci naw kon tey jii bu nu amee loo xam ne yàlla maye na ko kon lu ñu mën it di jàpp itam te lu mën itam loo xam ne danga ko daan def teg ko ci suuf te xam ne yàlla suñu borom may na la loo xam ne mayu ko kenn ndax yàlla suñu borom daa may ay nit te bokkuñu
ginnaaw yàlla suñu borom xool na la bu nga neex ko mu may la ko léegi jëfe ko comme nim la ko maye nga jëfe ko noonu. mais ki nga xam ne da lay seetaan nekk réew ma mu sori lool bëgg a jëflante ak yow nan lay def bu jot ci ay bagaasam wala boo ki nga xam ne dafa nekk ci urgent nga xam ne nii day taxaw mu joko mu woola bëgg nga saafaral ko nan nga koy def. kooku bu ma wooyee dama ko koy saafaral ndax len yàlla maye na ko fi te itam bu ma wooyee dinaa ko wax lu leer nañ defel ni ma la waxee boo ko defee ni di nga ko ni gisee waaye boo ko defee wut noonu doo ko gis ndax bu ma wooyee dama lay wax ne wutal ma biteel nga wutal ma biteel man ñaan ci sama li nga xam ne moom la ma yàlla may ma defal ko ndax lu ñuy ñaan ci yàlla la ñuy ñaan lu ñuy ñaan ci keneen ndax yàlla kat nee na booy ñaan te ñaanoo ci man xam nga ne loolu force la te ñun ñaanuñu pour force yàlla la ñuy ñaanal bu pare donc li nga xam ne nag rawaan yi ñu ngi koy andi dañ ko ciy def. kon dem parce que ñu bëri dama dégg ñu naan saltige Moussa caddo la loolu ñooñu lan nga leen di toll. waaw Moussa moom du ceddo ndax man damay jàpp damay julli kon xam nga man duma ceddo jegewuma ko ndax sama famille gisuma ko ci ceddo kon yàlla na bu ma ko doon itam te képp ku koy wax bàyyi naa la ak yàlla ndax suñu borom nee nañ boo nekkee ci dara ñu bari dañuy xool lu bon ñii di xool lu baax di ko wax ñiy wax lu baax yàlla na leen yàlla fay waaye ñiy wax lu bon yàlla na suñu borom atema ak ñoom ndax man képp ku ma xam rek xam nga ne Moussa du ceddo ndax ceddo bëgguma koo nekk te yàlla na bu ma ko nekk. mais bëgg nañoo xam Baye Moussa lan la àndal jinne la yor wala rab. Baye Moussa rab la àndal àndut ak jinne rab la àndal dama ko doon ci baay doon ko ci maam doon ko ci maami maamaat kon xam nga ne lu ma def war na ma waaw to lii ba ma nekkee xale la ba léegi waaw mu dugg ma ndax damay am fii ay weer du ma wax ma am 15 jours du ma wax waaw damay am 15 jours du ma wax to lekk koo xam ne lekkut naanul kooku xam nga ne yàlla suñu borom may na ko. loolu yow yaa doon jël décision wala daa am loo ko doon defloo. non loolu dafa am lu ma koy defloo te loolu man mënuma ci dara daal yàlla suñu borom moo mën te mooy def itam. seetaan rek dégg ngeen ko ku doon toog yaakaar naa du lekk du naan loolu am na lu ko doon defloo waaye bu léegi nag li ko doon defloo dinañ ko laaj parce que ñii ne nañu saltige Moussa ay jinne la yor ñii ne nañu rab la yor tey nag danga ñuy leeral lan nga àndal. man rab laa àndal rab laa àndal ànduma ak jinne rab laa àndal waaw ndax dama doon toog ay weer duma lekk duma naan ma toog ay 15 jours wala 10 jours duma naan duma lekk. loolu lan moo la ko doon defloo yaa doon jël sa décision bopp wala daa am la ko doon defloo. loolu samay rawaan ñoo ma ko doon defloo ak mbiru yàlla ndax man bëgg naa chaque jour may dugal dara ci sama biir bi ndax nee naan biir loo ci dugal moo ciy dem yaa ngi dégg te yàlla suñu borom nee na sa biir ëllëg ak ci biir di nga layook moom kon day ci def loo xam ne yow daal da lay jàppale daal ndax tey ji biir bu deful dara rek am na loo xam ne doo ko mën a def. day yéeme trop. ñi naan ñii ne jinne moomoon rab ñi ne rab moomoon jinne yow loo ñooñu lan nga leen di toog. waa loolu am na ba léegi ndax jinne mu ngi dégg ci àll rab mu ngi dégg ci kër bokkul kon bu ñu nee jinne moomoon rab rek benn côté boobu dinaa fi nangu yàlla suñu borom daa maye to bokkul yaa ngi dégg ndax li nekk ci kër am na lu koy aar ndax lu nekk ci àll bi itam am na lu koy aar yaa ngi dégg ndax jinne da ngay dem da nga koy gis muy takk di dem te yow doo xam lan la da ngay jékki-jékki rek naan am na luy takk fale te loolu suñu borom moo leen ko may ndax ñun fii neexle nañ fii waaye alaxira dina fa metti comme ni mala yi rek xam nga mala yi metti le nañ fii ndax waaye buñ demee fee dinañ neexle noonu la nit yi demee fii ndax nee na jinne ci àll nekk ñun fii ñun rab lañ yor mu ngi ci kër ndax dañ koy tuur jinne itam da lay woon ay sangaara yooyu ay deret nga koy def waaye ñun bokkut ak loolu. foofu itam bëgg nañ fee taxaw ndax saltige Moussa day tuur deret
wala saltige Moussa lan lay liggéey parce que des fois dañuy gis kanam gi des fois mu soppeeku lool. waa deret dañ ni ngay gis am na loo xam ne mënuñ ko wax ci télé daal waaye boo ñëwee fa mu ñun moom di nga xam waaw parce que dafa am loo xam ne kenn du ko wax yaa ngi dégg waaye ñun duñ naan sangara te duñ tux te itam amuñu mbokk buy tux ñun boog suñu famille amul mbokk buy tux amul foo mu wax dëgg sam yàlla amul xëy na nag nit moom da nga koy gis teg ko lu ne waaye loolu moom amul ci suñu famille gisaguma ko si boog xaw ma ci ñiy ñëw de waaye gisaguma ko si. ba léegi daa am fu ñuy taxaw parce que werante bi dafa bëri ñii ne nitu guddi am na ñii ne nañ amut en tant que ñu jàkkaarloo ak yow dinañ la laaj lan mooy nitu guddi. waa nitu guddi am na ku kuy wax ne nitu guddi amul dañ laa jàppul nitu guddi kuy wax ne amul di laa jàppul ndax nitu guddi dafa garaaw ndax day toog ak yow nii di gis say butit te yow doo gis ay butitam laa ko ba kon loolu xam nga ne kon nitu guddi am na ku nekk France ngay gis ay butitam ku nekk Dakar ngay gis ay butitam ku nekk Touba ngay gis ay butitam loolu nga ne nitu guddi amul kon ku wax ne nitu guddi amul da ngay caaxaan. mais maanaam yéen nan ngeen mën a xamee nitu guddi nan ngeen ko mën a xamee. nitu guddi man bu ñëwee fi man xame naa ko yaa ngi dégg te bu ma ko gisee itam xame naa ko ndax leen dafa am da ngay dem nii nitu guddi rom la rek sa yaram yëg ko day taxaw ak yow nga xool ay bëtam mu xool la rek mu am lu ko dal te yow doo xam waaye moom xam na. loolu yéen a ko mën a xam. waaye loolu am nañu ko mën a xam am nañu ko mën a xam itam yaa ngi dégg ndax leen dafa am nitu guddi bu taxawee ak yow nii bëti dañuy xonq bu taxawee ak yow mu yàgg rek muy wax ak yow bëti dañuy xonq nga gis rongoñ yi di wàcc yaa ngi dégg buy dem nii da ngay gis tànk yi ñuy laxasoo doo xam li mu doon waaye boo ko xamul rek xamoo noonu la demee nag. est-ce que ñoom buñ leen gisee mën leen a xam. waa ñoom buñ ñu gisee dañuy xamee ndax ñoom li ñu bëgg ñoo lañ koy xañ ndax ñoom li ñuy bëgg ñun duñ ko bëgg ndax leen dafa am dañoo toog fi di dimbale sones yi kon nañ toog sones yi di ñu gis te buñ ñu soxlaa jot ci ñun duñ jafe ci ñoom daal waaw loolu lañ mën a wax ci. macha allah yaakaar naa loolu leer na waaye saltige Baye Moussa ki nga xamante ni dafa yor faru rab wala mu yor feebar lu mel ni ay ëmërit feebar yu bëri ku ne gis na bëri na léegi ci dëkk bi ndax feebar bu ñëw rek nga faj ko wala dafa am. man du ma faj koo xam ne day waaj a dee ndax feebar daa bari te bokkul nit ki ba nga koy gis nii foog ne mu ngi fi te ne fekk na nekku fi ndax ay feebar dañoo bari te bokkuñu ndax nit ki day ñëw fi yow rek nga foog ne moom mu ngi fi te fekk na nekku fi yàlla jël si na ko bu yàgg loolu ñun duñ ko faj. mais loolu nu ngeen koy xamee. loolu ci yàlla mbiru yàlla la rek ndax loolu yàlla moo ko maye ndax nee na nit ki boo koy defal dara nanga ko xool seet ba pare boo ko seetee ba pare doo ko wax ne lii moo lay faj ak lii mooy sa gàllankoor bu boobaa boo ko mënee faj nga ne ko mën naa laa faj boo ko mënul nga ne ko mënuma ko loolu moo gën. mbokk yi kon loolu leer na ba léegi rek dañ leen di fàttali rek numéro yi moo nekk noonu ci suuf di daw noonu ci suufu écran bi képp ku bëgg a jokkoo ak moom rek mën nga ko woo si numéro yooyu boo ko woowee rek bu ngeen jokkoo rek dina leen la wax nan ngay def bu ngeen jëflante waaye gars yi woote leen ni ngeen koy gis nii sa tët maa ko xam waaye ba léegi rek comme ni nga ko waxee rek ndax bu la nit woon nekk fu sori mën nga koo seetal. waaw bu ma nit wooyee nekk fu sori dama koy seetal waaw ci lu gaaw ci lu leer lay doon ci lu leer lay doon waaw day gaaw te dina leer ndax nee nañ seetu peetaaw yenn saa yi da ngay gis loo xam ne ñëwagut yenn saa yi da ngay gis loo xam ne suba la yenn saa yi da ngay gis loo xam ne tey la mooy loolu bu itam bu nekkee loo xam ne nag ci ay rawaan la da nga koy gis boo tëddee di nga ko gis ndax yenn saa yi da ngaa yomba nekk dem ci nit mu ne damay fanaanoo yaa ngi dégg nga dem ci nit mu ne damay listixaar nga dem ci nit mu ne ay peetaaw la yor nga dem ci nit ci ay bedaaw ay béjjën lay xoole yaa ngi dégg nga dem ci nit ci ndox lay xoole seet daal daa bari to bokkut
ndax da ngay dem ci nit itam mu taxaw a taxaw wax la li la dal yaa ngi dégg ndax loolu yàlla moo koy maye ndax yàlla daa maye te bokkul loolu moo tax ma wax loolu. waaw ba léegi rek comme niñ ko faral di waxee rek waaye yaakaar naa dem nañ ci yu bëri ndax saltige Baye Moussa mos naa jëflante ak nit mu gis si moom mbégte wala ba da ko ñëwaat ci yow. waa loolu lu bari sax lu bari ñu bari dañ koy am ci man dañ koy amaat ko ndax parce que ku ñëw fi man di nga ñam di nga xam ndax tey jii boo duggee ci ndox ma boo sanguwee boo génnee danga may wax lu leer nañ boo dugg ci ndox mi boo sangoo boo génnee nga wax ma lu leer nañ lu moo tax boo ñëwee dama lay wax ne glace baa ngi ci biir ndax glace laa ko tudde boo duggee ci biir sangu maanaam boo duggee sangu lépp loo andi day sedd guy. wallaay day sedd guy te boo andee saytaani boobu foofu fa lay des ndax ñun jam lañ woote te itam jam lañ bëgg jam loolu li koy firndeel dafa am kaddu yu wax si biir da nga ne képp koo xamante ni ñëw nga ngir yàq nit wala nga ñëw ngir lu maanaam lu baaxut man duma la ko liggéeyal loolu yombut néew na nga dégg ñu koy wax. waa loolu am na ndax da ngay dem ci nit ki nga ne ko liggéeyal ma diw mu la koy liggéeyal te loolu baaxul ndax nit da ngay bokk ak moom benn deret sax di ko liggéey te loolu jaaduwul. mais boo gisee nit ku liggéey bi yàgg mën nga koo dindi. bu ma gisee kuñ liggéey bi yàgg dama koy dindi yaa ngi dégg ndax loolu li koy dindi lu gaaw la ndax mën naa ko sax baaxee nit ñi ndax loolu sama mbaax may na ma ko ndax suñu borom def maa may te bokkuñu yaa ngi dégg ndax dafa am loo xam ne yàlla suñu borom maye na ko nañ ci may jaamu yàlla yi rek. mais ku néew kattan. waa ku néew kattan boobaa ba léegi itam ci lu gaaw la garab bi ñuy wax keng boo ko laajtee rek dinañ la ko wax ci ñuy jaay garab yi boobu garab boo koy xooj di ko naan rek da ngay am lu jàmm rek ngay xel di am. kon yaakaar naa boobu da nga koy baaxee gaay lay seetaan. waaw boobu dama koy baaxee gaay yi ndax leen dafa am nee nañ booy tux mënoo gaaw a dee mukk te sa kii jeexut sa ngoora day jeex force booy tux moom force sa ngoora dina jeex balaa ngaa dee te ñu bari xamuñu loolu yaa ngi dégg kon bu ko defee dinañ leen ko baaxee ten fu kene layel sap o nana xa sap nene xabiya ko xe comme ari ndax xam nañ nga xamante ni dina ñëw si yow ngir dolli xam-xam. waaw am na ñu bari dañuy ñëw fi man pour wut si xam-xam waaye boobaa man itam li may xam dama leen koy baaxee li ma xamul duma leen ko baaxee ndax bés mën naa ñëw ma dem ci ñoom ndax nee nañ xam-xam du doy leer na xam-xam du doy noonu la demee nag loo nangut bul tax nit ñi nangu ko yaa ngi dégg te loo bëggul itam bu ko defloo nit. est-ce que yooyu itam doo jóg benn guddi rek xaaju guddi rek nga xool benn ponkor rek nga fëgg ko guddi pour mu yokkal. waa loolu am na ndax am na ñu bari ñoo xam ne guddi dañuy gisante suñ biir ndax mais buñ xëyee jàmm ak salaam rek lay doon ndax xam nañ ne ki mu tasel ponkal la te moom itam ponkal la. yaakaar naa ba léegi rek doo tëdd guddi am guddi ga nga xamante ni maanaam yëf yi da lay ñëwal dafa am la nga xamante ni dama gis mu jafe fi ngay liggéey nga fi fanaan est-ce que loolu wóor na. waa loolu wóor na si man ndax ñu bari den fay ñëw naan ma fii buy fanaan del fanaan ci beneen néeg yaa ngi dégg ñu bari dañuy ñëw laajte ma ndax fii ngay fanaan man leen fii laay fanaan kon xam nga ne loolu yombul yàlla nag maye na waaye man foofu laay fanaan man ndax xam naa li may def te mën naa li may def itam. waa gars yi duñ la fa fekk guddi. man kenn du ma fa fekk ndax am na loo xam ne mu ngi sama kaw te am na at comme ça nii rek olem lay at na seereerum lay kan a toqale roxo numa ka met roog koy roxo ndaxamo ten te bugin moo tegalang. mais comme foofu itam dinañ si ñëw maanaam des fois itam du ngeen am client ba nga xamante ni dala leen ne kii kat jëflante nag moom waaye bu ma tàggoog moom rek naa ne alhamdulilah rabbil alamin parce que des fois da lay jaaxal lool parce que ku ne lañ leen di andi. waaw loolu am na ndax nii may wax ak yow nii kañ la nga fi ñëwoon sax dimanche am na ko fi ñëw
toog nii toog ak baayam ak ñaari magam yaa ngi dégg buñ ko waxee ne kan mooy sa mag du wax ñi mu àndal te ñi mu àndal mooy seen mag bu ko waxee ne kan mooy sa baay mu wax ba ab sëriñ lay wax ne mooy baayam yaa ngi dégg ba ma ko waxee ne kan mooy sa yaay mu wax keneen mooy yaayam yaa ngi dégg ma ne ko kan mooy sa mag bu jigéen mu wax beneen tur te magam Buso la tudd yaa ngi dégg baay ji ma waxaat ko ne kan mooy sa baay mu wax sëriñ ab sëriñ moo la wax ab sëriñ te baayam toog ma koy defal di ko defal ba mu yàgg ma ne ko kan mooy sa baay mu wax turam mu jaar ci turam ci muy nekk ki toogoon fii yaa ngi dégg ma koy defal di ko defal ma laajaat ko kan mooy sa yaay mu wax yaayam ak maamam yaa ngi dégg ma waxaat ko kan mooy sa mag bu góor taaw bi mu wax ko ma wax kan moo ci tegu mu wax ko kon xam nga ne loolu yàlla moo ko maye yàlla suñu borom nag am nañu lu maye altine nag lañ fa war a dellu fee ñu ngi jóge fii ba Tamba lañ mais ñooñu nan lañ def xam ne am na ku nekk Ndogo Dem kuy faj. waa loolu boo ko gisee ma njaay seen ñu ko gën koo xam ci lava noir moo ma booleeg moom yaa ngi dégg mu woo ma téléphone ma ne ko am na lu fi yàlla maye de waaye boo ñëwee dinañ ko saafara ñun nag balaa ñu koo def dinañ la ko seetal ba pare yaa ngi dégg waaye may ma tuuti ma am lu ma def yaa ngi dégg bi ma defee noonu ma ne kii su waat ko mu wax ma ni mu demee yëpp ma ne ko kon bu soobee yàlla dimanche nanga ko andi dimanche mu waroon a ñëw ca dëkk ba fee Ndogo Dem waroon faa ñëw léegi ma ne ko man de maay Dakar moom mu dawale otom ba fii yaa ngi dégg jóge Tamba ba fii kon xam nga ne kooku am na lu ko yitteel te nag fa loolu dafa dugg TikTok sama compte TikTok di am lu mu gis ma koy jëfe itam kon loolu mbiru yàlla la rek waaye du leneen. mais fi mu ne nii yaa ngi dégganteeg moom ndax fi mu nekk nii macha allah. sànq rek laa dégganteeg moom nii mu ne ma kañ laay dellu si yaa ngi dégg. maanaam daa yàkkamte dellu si. daa yàkkamti daal instant bii ndax am na lu mu gis lim doon gisatu ko daal ndax ku doon toog di waxtu. yaakaar naa émission bi ñu ngi si càppaandaw bi bu ko defee rek lan ngay baaxee bënis loolu nag man maa ne bënis parce que ñaari émission bu ma dem ci borom xam-xam dinaa la ne bënis la nga xam ne di nga ko may ñi nga xam ne ñu ngi lay seetaan to mënaguñoo jot ci yow lan nga leen di baaxee la nga xam ne buñ ko wuutee mën na leen fengal lu bari mooy itam mën na leen a defal kaaraange ci seen yaram lan nga leen di baaxee la. waaw boo gisee loolu nga wax ko yow sax moo tax yaa ngi dégg ak yàlla suñu borom waaye bu fekkee ne yow sa loxo daa bon comme ça nii rek loo yor ci sa loxo yaakaar boobu day tas yaa ngi dégg nan lañ koy waxati sax ndag naa layel na faafal ndag waaw xesew boo demee ba ci xesew gi yaa ngi dégg xesew gi kii yaa ngi ci suuf mooy xob yooyu nekk ci suuf xam nga sexew lañ ko sexew yooyu kii dañ ciy yàgg mooy xob yi ci suuf xob yi ruus ci suuf waaw xob yi ruus ci suuf dañ fa yàgg xob yooyu for ko nga ne naam lay nga for ko boo demee dem ko ba boo demee ba si àll bi nga wut sexew maanaam xob yi nga xam ne mooy ruus ci suuf waaw boo demee boo ci garab gi li ñuy wax sexew mooy xob yi ruus ci suuf xob yooyu da nga koy for ne naam lay nga for ko boo ñëwee ci kër gi nga dem ko ba mu mokk nga def ko ci nga koy def ci fourne di ko suuroo chaque jour del def nii rek ak tànk yi lu ñëw day taxaw wala nga dem ci armel boo demee ci armel boog kaaraange mooy kat gu nekk ci armel nga xas ko boo ko xasee xas yooyu booy xas da ngay wax ne naam ñas wala nga yóbbaale pep xasee ko yaa ngi dégg wala nga wut meewu béy nga sotti ko ci kaw kii bi yaa ngi dégg boo ñëwee ba ci kër gi nga deb ko ba mu mokk boo ko debee ba mu mokk loolu boo kii ba sunguf soosu da nga koy jël sangoo ko ci sa yaram boobaa kenn dootu la mënal tus te itam am na lu ñuy wax ndom boo ko wutee da ngay jël 7 kaani xeej wala 7 kaani kii rek nga deb ko nga ñëw ba ci kii bi ba ci garab gi nga paccal ko ci nii def nii boo xam ne rek saf na ci garab bi nga xas ko loolu mooy mankaani nit
loolu boo ko sangoo ci sa yaram changé nga xam ne yow sangu nga galaaj ndax sa yaram day wex xat nga xam ne yow sangu nga garab boo bëggee am tur nit ñi dégg la foo xam ne foogoo ko demal ba ci biir armeel boo fa fekkee li ñuy wax kii baxa beer lañ koy wax boo duggee ba ci armeel yi beer boobu nga wut meew nga ñëw sotti ko ci kaw garab bi jël kii bi xob yi ci kaw nga xëj ko boo xojee boo xam ne doyal nga rek nga ñëw dëbb ko boole ko suukar boo ko booleeg suukar wut xorom ak parfum aarona nga koy sangoo boo ko sangoo mënoo koo sangoo weer to dégguñ la fen muy mbir muy leneen. macha allah loolu am na solo kon yaakaar naa nit ñu bëgg a siiw ñi loolu war nañ ko parce que nit ñi dañuy dugg fu de pour siiw. te itam len boo wutee li ñuy wax savoy moom xam naa mbir yi war nañ koo xam savoy boo demee bi gën a baax nag bi nekk ci armel savoy boo ko wutee da nga koy xel di soocoo nii rek boo déggee savoy rek xam nga savoy li ko waral da ngay saf nit ñi daal di nga saf nit ñi torop te itam liy kaaraange nit boo demee ba ci biir armel li ñuy wax mbantamaara yaa ngi dégg boo duggee ba ci armel bi comme ça ni boo toogee nii boo ñëw da ngay toog nii sa ginnaaw nga koy buddee toog boo toogee ko wut ak suba ndax boo ko wut ak suba da lay te booy wuti itam takk reenu mam bi fii ci sa loxo ndejoor bi loo boog da nga koy am na mais boo koy jënd da nga koy jënde falit ak juróom ak li ñuy wax kii dugub moom nga koy jëndee suul ko foofu ñi nga xam ne dañoo bëgg a bay tux ak sangara si da ngay dem ba ci kii dem bu nekk ci biir armel boo ko wutee boo demee booy gas reen bi da ngay wut cuucu ginaar ngay wut boo ko wutee da ngay jël cuuc bi da ngay ñëw ba ci reen bi boo gasee reen bi ba jot ko da ngay jël cuuc bi xoos ko nii ci kawam nii boo ko xoosee ci kawam boo xam ne saf na daal ci kawam léegi nga suul reen ba bàyyi ko fa ba. macha allah li des nag yaakaar naa dañ ci def code li des nag képp koo xamante ni rek bëgg nga koo xam rek da ngay jël numéro ci suuf saa boo jokkoo ak moom rek dina la wax yi des moom non loolu baax na parce que li nga nangu ni sax mbokk yi comme niñ ko waxee rek képp koo xamante ni rek soxla woon nga ko rek foo mën a jóge rek bu fekkee Touba nga jóge mën nga wàcc Kër Sayar même bu fekkee Dakar nga jóge mën nga wàcc Kër Sayar boo wàccee Kër Sayar rek ci arrêt Jakarta rek foo taxaw rek boo ko nee ci saltige Baye Moussa Alaaji Mborom Ndogo dem rek dinañ la fa yóbbu kon Baye Moussa say kàddu yu mujj bu fekkente ne am na la nga xam ne bu nga koo jàllale to egguñu ci ñu bàyyi lay rek itam nga nuyu mbokk ñi nga xamante ni ñoo lay seetaan ak ñi nga xam ne fa nga jóge muy Ndogo dem ak ñi nga xam ne say soppe ak say xarit. waa nuyoo bi ñu ngi ci jiital Zambala de borom Kër Makoddu ñu ngi ziar bu baax di ko ñaanal jàmm di nuyu sama grand frère Ibou Diouf di nuyu sama mag bu baax bi Mohamed Diouf maa ngi koy ziar bu baax nuyu sama rak yi fa nekk ñoom Mohamed ñoom Baysal Diouf ñoom Fallou Diouf ñoom Pape ñëpp daal maa leen di ziar ñoom Adama ñoom Assane ñëpp daal maa leen di ziar bàyyiwuma kenn daal ma limee dinaa juum ñoom Baye Amady ñëpp ak Amady mu ndaw maa leen di ziar bu baax di ñaanal xale yi yëpp ñu am jàmm di ziar soxna yi fa nekk te am ak man jàmm ak salaam yaa ngi dégg di leen ziar ñoom ñëpp daal ñoom Say Diouf ñoom Ndey Diouf ak ñoom Ndey Ngom ak Seri Sambala Nogoy maa ngi koy ziar bu baax di ko ñaanal jàmm ak ñoom yaa Sagar Fay ñoom yaa Xadi Seen daal ñoom yaa Ami Jon ñoom ñëpp daal maa ngi leen di ziar di nuyu sama yaay moom du ma ko fàtte chaque jour à chaque fois moom fu moom moon di nekk sama yaay laay demee muy yaa Ndey Diouf maa ngi koy demee chaque jour to chaque jour itam man itam fu ma jaaxlee bu ma tuddee yaa Ndey Diouf rek dafa mel ni am naa jàmm bu ma ko tuddee rek am naa jàmm sama yaay maa ngi koy sant bu baax moom Awa Ngom maa ngi koy sant bu baax a baax waaw ndax parce que nit la mën a doon kon nuyoo yi maa ngi di ziar ñoom ñëpp daal di nuyu ñëpp mel ni Assane Ndour di sama jëm ji muy Serigne Khadim Diouf maa ngi koy ñaanal suuf set ci kawam ci barke alxuraan ak maam Jaara ma fa nekk Seri Baye bu maa ngi koy ñaanal jàmm wax dëgg sama yàlla nit ko oyof la waaw ak sama yaay Ndey Diouf maa ngi koy ñaanal jàmm. macha allah maanaam yaa ngi nuyu ñëpp daal. sama yaay daal moom du ma ko fàtte sama yaay Ndey Diouf du ma ko. lan ngay wax Mboyeen TV. waaw Mboyeen TV maa ngi koy ñaanal jàmm chaque jour te itam fu mu nekk yàlla na fay am jàmm
ndax parce que dëkk bi dafa doy waar te itam fu mu nekk itam yàlla suñu borom mu ngi def am na loo xam ne mënuñ ko wax daal ci télé waaw ndax dëkk bi daal doy na waar daal macha allah jërëjëf. waaw dëkk bi moom doy na waar trop waaw di teg ci Zambala dañ ko war a jàppale ndax combat bi métti na woon trop métti woon na di sant waa Mboyeen itam ndax du ma leen fàtte ndax bu ma leen fàtte itam mooy loolu daal ndax comme que cosaan la daal cosaan la parce que ginnaaw yàlla suñu borom def na li mu def kon nañ leen ñaanal rek jàmm mujj ci seen kaw ci barke alxuraan di sant waa Ndogo Dem képp koo xam ne juddoo nga Ndogo Dem maa leen di ñaanal jàmm ñoom ñëpp daal ak ñoom Baye Mara maa leen di ziar bu baax ñoom Baye Mod Ning ak ñoom Baye Abdou Ndour daal maa leen di ziar bu baax a baax di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci ñoom waaw ak sama séeri Fatou maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax ñoom Ngoma daal ñoom Ndey Diouf ñoom ñëpp daal yàlla ñu am jàmm ñoom Maam Bousso du ma leen fàtte daal. macha allah jërëjëf kon yaakaar naa mu ngi nuyu ñëpp képp koo xamante ne yaa ngi yeewoo diggante Mboyeen rawatina Ndogo Dem nga xamante ni fa la yëf yi nekk képp ku ko soxla fa nga koy fekk mu ngi nuyu ñëpp daal ku lu daal tundu Bawol rawatina daal tundu Bawol bàyyiwut kenn parce que saltige Moussa saltige ñëpp la saltige jeunesse bi la kon yaakaar naa mbokk yi mu ngi noonu fii la doon xewe ci biir Mboyeen TV ci biir émission seeti ndaanaan tey nag moom la woon ñu ngi jaajëfal ñëpp di leen wax nag bu leen fàtte di abonné tey partagé ngir mën a yaatal liggéey bi parce que olof Njaay nee na peccam liir su neexee ndey jaajab ca mbëgg ya ñun ñooy liggéey ñooy film ñooy def lépp waaye nag yéenay seetaan kon nag ñu leen di jaajëfal bu baax a baax di leen wax rek beneen yoon ci beneen émission ak beneen ndaanaan